mbokk yi amaan nañu mbégte feggoog yéen seen fii nga xam ne chaque fois yi jàkkaarloog yéen ci édition spéciale wala émission yoo xam ne day neex ngeen koy topp à saa su ne tey suñu gan duñ ko laam-laameeti ci Kër Massar wala ci àdduna wër nga képp muy Alaaji Birane Xasida muy tàggkatu Seydina Mohamed. Birane ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax sëñ Moussa. Birane am nañu mbégte tey jàkkaarloog yow suñuy bëgg a xam kan mooy Birane ci ndorteel bi ba tey Birane doon Birane jaar ci daayira yeeg jaar ci ngont yeeg jaar ci cant yeeg ba tey Birane yegg si fu mu yegg si lan nga may wax. balaa boobu dama lay nuyu bu baax sëñ Moussa di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoom laa àndal teew fii muy Papa Demba Ngom ak maam Thierno Koumé ak sëñ Mame Mor Mbaye ak sëñ Ma Diop waaye di la siyaare bu baax di siyaare képp koo xam ne tey jii moo teewee émission bi di siyaare bu baax Baye Lamine Niang nekk nit ku baax sama nitu bopp. di siyaare bu baax ki nga xam ne mooy kilifa kër gi muy Baye Amadou Camara di ko siyaare di ko ñaanal jàmm. sëñ Modou Diouf di sa mag. ndorteel la ci loolu. nga nampee ci moom ci aw woo xam ne moo nga aw. mën nañoo xool yooyu ban jamono la woon. boobu Birane ñaata at la amoon ak naka la defoon di ànd ak sëriñ bi. di sa xalifa di sa mag. loolu njàng bi nag mi ñu dikkee bañ nekkee gone. sama mag bi ñuy wax Modou Diouf daanaka daayira la fa sosoon liñ naan ab kër moom boo xëyee fekk ñuy tëggub sabar yow boo ñëwee da ngay jëlub cool. dëgg la waaw ma ñëw na fekk ko ci xasida yi. mu yor foofu daayira may dem ci daayira ba léegi su ma tourné foofu rek su ma ñëwee la muy jàng moom laay jël di ko jàngantu foofu bañ dem ba ñëw jaxaay amoon daayira buñ fi sosoon sëñ Pape Malick Mbuub ñu nekk ci daayira bi Pape Malick Mbuub moom ma njëkk a jox micro ne ma jàngal daayira ma jàng ci loolu daal chaque daayira bu ñëwee rek mu jox ma jàng. loolu daal moom ma deful jàngkat. ndax bu ma fa jugaan ci daayira bi damay ñëw su ma ñëwee ci daayira bi ci ginnaaw laay toog. muy jàng sama yeneen mag yi di ko aw waaye moom bu ñibbee man damay dajale sama rakk yi toog ci digg bi ne maay moom ndax moom Cheikh Diom Baye la daan roy. ci moom sax moo tax mooy bëgg Cheikh Diom Baye. waaw bu ne bu ko defee nag moom bu jàngee ba pare rek man damay ñëw toog. waaw di ko roy ci loolu noonu. ba affaire yi topp ma ci Cheikh Diom Baye nag ma bëgg ko. ñu koy nuyu baax Alaaji Cheikh Diom Baye di suñu xarit nga xam ne ñun ñu njëkk a formé groupe bu soppee Cheikh Diom Baye ci leen bokk. ndeysaan tey mu yaatu lool fu dem fu ne yow tamit nga bëgg Cheikh Diom Baye ci lu nu mel. say njàng daa dugganteeg njàng Cheikh Diom Baye wala moom Xaadim Gueye ngay roy wala Xaadim Keba wala Cheikhouna Mbaj kan ngay roy ci gaa yi nga xam ne ñuy jàng xasida Sëñ Bamba. xadin sarafat xaaji ila fatixin ratixi wa inni law abdun wali jaada bil itixi xilaami alaya daynu sukran loo ala ku sopp njol makke nen ni firaaxi bila luqya zawil jawri wal firxi xilaawu zawil israakin lii qaada kullawma rajawtu wa inni zu sukurin alal farxi xulubu zawatu waani siqat li ayrina kaabu daanihim wallahu li maskani yupxi xasabtu sukurallaahi ku sopp Seexul Xadiim defal ni nu màggal sukuran mutayaban uxaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xuluqi hadata bi taqdimin aliya rasuluna wa ustawlaya nasiral xaq bil xaqi hadan saliyati lakallahu xat nafat li xayri siwa man xaarahum li min al xalqi xaatu biya alal xilaa wa ya junnatan biya sannanil baaxi wa ala bi al ufuqi sëñ Bamba nee na lu mu wax Seex Bamba nee na xiraatu kansi wajaayi waysati uniltu biya kawni ladallahi za siddixi xiraatu kansi
xiraatuwaa kanzi wajaay waysati uniltu biya kawni ladallahi za siddiqi xarutu biya min munsilin kaana li biya wardaytuhu bisukuri bil fi'li wan nutuxi xarutu biya aynan sëriñub sëriñ jiili waadan neena xarutu biya aynan wali nafsa tayyaban wasaltu biha lillahi zil fatixi warratixi kon kay xadalaawu xaajaati bi man jaa ana biya wa inni biya abdun xadimun maal itixi jërëjëf. ci yëkkati yi nga yëkkati xasida Cheikh Ahmadou Bamba yi mu jaar yoon ñu gis nga génne harmonie yi génne yaxi arafi dammoo ko normal jàngin mu normal bi nga xam ne moom la Birane di jàngee muy Roy Cheikh Diombaye da koy déglu lu bari wala da koy fréquenté wala day koy topp ci programme yi wala lan moo tax mu mën a génne kon ni ko Cheikh Diop di génnee air yi normal. araf yi moom bu ci jëkk moom mooy gëstu xasaayit bi. dëgg la mokkal gi gis nañ ko. waaw gëstu xasaayit bi moo jiitu. bari na waa ne ni ñuy def erreur dañuy déglu son rek buñ dégloo son ba génnaat jàng ko te du noonu. dëgg la ab xasaayit boo koy jàng bul déglu ka ngay roy rek déglu ko ca rajo ba ñëw di ko jàng déedéet da nga koy dem gëstu ji ba noppi doo ko kii man boog noonu laa koy doxalee. waaw surtout moom boo waxee leen ma xam ne xasaayit sàngam la su ma ko xamul sax danaa ko wari laajte ko. ne ma ca jiitu. ñu wax ma ne xasaayit sàngam la ma dem wuti ko ñëw gëstu ko ba noppi doo ko concentré wu nag ci son bi déglu ko. noonu daal laa koy doxalee. Birane ak njàng mi naka la ko mën a manager boole ko yenn yëngu-yëngu yi nga xam ne mi ngi koy yëngu. est-ce que yomb na ci yow carrément. di demi daayira di demi cant di demi programme muy tegloo. naka nga koy manager ak liggéey bi. njàng mi damaa dégg sëñ Fallou Ndiaye. day Fallou moo wax ni. ab jàngkat day am métier. dëgg la. mu delluwaat wax ni. ab jàngkat. day kañ boppam. ci nan ci ut lu mu amal boppam. bu nuppi doo ko xooli leneen. waaw bi maanaam ci gàttal moom xamal na boppam ni sax kam doon waxtaanal ne ko buñ génnee dox 2 kilomètres ma woon la sama tool. kon xam nga ne kooku ci liggéey la sax. dëgg la waaw kon lépp looy def rek boole koog liggéey. ba keroog yàlla di la xañ ci jot. waaw ndax jàngkat yi nga gis fii yu bari nag seeni métier lañ tàmbalee. muy alaaji Cheikh Diombaye ak keneen ak keneen. ci métier la tàmbalee dem ba mbir mi ëpp ko doole. mu doog cee lang. waaw kon tey jii boo ci nekkee rek boole koog mi nga xam ne tey jii mooy sa liggéey ba keroog yàlla di la ibbi. sinon boo ko defut foo dem da nga fay ñàkk fayda. dëgg la waaw foo dem doo fa kii. waaw lu ma leen di wax mooy fonk sa liggéey rek. waaw ñàng bi ci lan la fiir. mooy nekk ca ba pare di ko booleeg leneen lu ca bokkut. dëgg la. boo nekkee ci jàng bi. da nga xam ne ci njàngum xasaayit nga ne. lii la xasaayit bëgg lii la xasaayit bañ. dëgg la waaw loolu la ñuy wax ne waaye ab liggéey sëñ Tuubaa nee na Tuubaa li abdin muridin saadihin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. sunu Alaaji Birane am na solo tey moom mooy sunu gan ñu feggoog moom am mbégte bu baax jàkkaaroog moom Birane sànq ma laaj la ko. programme yi chaque samedi ngeen yëngu ci lu ci gën a bari moom mooy programme samedi yi. ginnaaw samedi yi daayira yi ngeen di yëngu. chaque samedi ak programme yi Birane ci dëkk bi lay yëngoo wala day faral di génn wala naka lay defee programme yi nga xam ne soppee ñoo koy woo moom mooy dem fu ne. waaw programme yi nag lu ci ëpp daam ku may àndal. muy Papa Demba Ngom. Papa Demba muy suñu wet. waaw moom lu bari. fuñ ko gis rek gis ma. dëgg la. ak Maam Mor Mbay mee toog. waaw ndax ñun ñooy ànd ci lu bari. bu dee xasaayit noonu la may ciy gunge comme nii mu ko defee nii. àndi ceeg man. couvrir ma. bu dee tabala. mu ñëw ne ma kaay jàppal ma deuxième micro. ma jàppale ko ci. donte bu dee am na ñeneen sax ñi fi nekk waaye danaan ma kaay donte bu dee defuma ca dara sax dana ma wone ma kaay toog sama wet. waaw loolu nag yàlla moo koy dogal. ci sama diggante man ak moom ak Maam Mor Mbay mee toog. loolu moom yàlla moo nu boole. suñu ànd du tey démb la woon. mu doon lu yàgg. kenn ku ci nekk xam sa morom li mu bëgg. man ak Maam Mor ay jànkatub xasaayit lañ. waaye moom mii jànkatub tabala la. te mën ko lool nag. waaw damay faral di wax ni. jaxaay fii
moom moo fi nekk jàngkat tabala. wax nga ko Papa Demba moom ngay faral di àndal. question boobu sax xëy na bëggoon nañu ci kanam waaye comme junj nga ko. ñu dem ci olof day faral di wax ne ñaari kuy duñu bokk mbalka. mën nañ loo jàppee kuy jàppee Papa Demba kuy ndax li ngay def mën nga ko ci wàllu jàng xasida moom ci wàllu tapale mu mën ko. naka ngeen di boolee seen i programme ba tey jii bu programme bi daje woon naka la groupe bi di demee ba nga xam ne demin bu fu ne dina yomb. yàlla dafa dogal si ñun ak déggoo goo xam ne dañuy jiital kenn rek na ko waxal loo ci xalaat. bu nee nañ ko doxalee nii rek noonu lañ koy doxalee. yàlla moom dimbali nañu ci loolu. kenn ku ci nekk jox nga sa morom cër goo xam ne tey jii bu dara amee danga naan nan lañ koy doxalee toog dëglu bu nee nañ ko defee nii nañ defee nii ñu ne kon nañ defee noonu. waaw ab réeroo amul suñu diggante. waaw ñu ngi jàppalante ñu ngi waxtaan. ñu ngi tamit koosante kenn ku ci nekk di wax sa morom lu baax. kenn ku ci nekk boo xamee ne sa morom lii bu ko defee am ci problème nga ne ko bu ci dugg defee ko nii ak nii ak nii te noonu lañ ko defee mu jag lool. kenn ku ci ne gis sa bopp. ngeen di ànd. mën na wax ne eeru xasida ak eeru tabala du benn. dëgg la yee ay waay la yu ànd ak rythme bi. muy dox. bii nga war a teg njàng mi. war koo jàng gaa yi noté déglu. est-ce que dina yomb ci yéen ñaar pour ngeen mën a déggante comme déggante bu jaar yoon ci njàng mi. xam nga yàlla daa dogal ci moom leen moom dafa am may. moom Pape Demba. yàlla daf ko may. am na ci noo koy forcer ci jàng xasaayit bi. dana la ci fekk si. Maam Mor Mbay mee jàngkaru xasaayit la. tey jii su may dem moom doy téye Maam Mor téye. waaw bu ko defee mbir mi day mën a gën a complété. ak sama xarit yi nga xam ne ñoo nekk Kër Massar ak sëñ Modou Sène ak sëñ Ñang ñooñu nekk samay xarit nekk samay ñi nga xam ne tey jii ñoom ñëpp seen kuréel gi Cheikh Jombaay la ñu roy. tey jii su ma amoon day ne yenn programme yi damay ñëw ñu ànd kook ñoom Pape Demba. bu ko defee mbir mi gën a yaatu. yaa ngi gëstu ci gën a ci njàng mi ndax dañ fiy gis ay jàngkat yoo xam ne ku mel ni Xaadim Kebe mën nañ koo wax day bind ay olofalu boppam. Alaaji Cheikh Jombaay des fois mu fent ay olofalu boppam. est-ce que Alaaji Birane mi ngi yóbbu foofu xelam ak xalaatam ak gëstoom dem bay bind ay wolofal yoo xam ne moom moo koy bindal boppam du laal bu Maam Musaa Ka wala mu laal bu keneen ci mag ñi nga xam ne ñoo leen bindal Sëñ Tuuba. liandilu jooru wal masaaliw bi tey wal gis bi wa inni Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou ba Bamba naan aw ma doom Serigne Saliou taxul kaari Seex Béthio Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou moo tax ba xiifatunu maratunu tey liggéey sant nanu sant la leen ma Serigne Saliou Mbacké ya Abdoulaye xul bismillahi xamdan lillahi ndogal ba way na bur yàlla mooy buur nguuram nga mooy nguur waxam jamoor ndogal ba way na buur yàlla mooy buur nguuram nga mooy nguur waxam jamoor ndogal ba way na kuy dooru doorul kuy daanu daanul kuy jooyu xaacul la jooy dëgg jot na kii daal di Serigne Saliou Mbacké ma ne su ko njaal ka faw xari jaal ndogal ba way na ki daal di Serigne Saliou Mbacké man ne su ko njaal ka faw xari jaal ci dun bi dem na duggante dañuy nax te loolee ma ne su ko wax dama dégg ñuy wax Serigne Saliou dem na
diggante dañuy naate loole ma ne su ko wax dama déggu ñuy wax sunu sang ba ca Tuuba dem na diggante dañuy nax te loole ma ne su ko wax dama déggu ñuy wax sunu sang ba ca Tuuba dem na waaye dem bu doon jaas kon Madina dana am saas waaye dem du jaas yónneen ba dem na nunu nani doon junni at bi tolloon Adama sañcoon aduna dem na yónneen yi dikkoon fii la nu romboon ñoom de nanu tolloon ñoom ñëpp way nan ka julli woon géej ka julli woon géej Sëriñ Bamba lay laaj Sëriñu Bay Seejo borom ko ba Jóob de lay laaj borom da ko laaj noonu aj Birane soppee Serigne Saliou yëpp bëgg nañ mu mel ni gars yi nga xam ne ñi ngi seetaan di bàyyi xel bëgg nañ rawatina ñi nga xam ne ay saalixaat lañ mën naa cee tudd saalixaat buun mën naa tudd ñaari soxna ma yi ñaari munaasi aussi ñoom tamit di soppee Serigne Saliou alaaji Maaraaje moom tamit di soppee Serigne Saliou Haadi Bamba Badiane di soppee Serigne Saliou ñoo bëggale naa leen loolu nga xam ne alaaj Birane moom la def aj Birane njàng mi ku bëgg a jot ci Birane daa am fu muy jaar wala ci Birane dem ngay ci moom ngay dem direct wala am na manager wala am na groupe boo xam ne ci ñooñu ngay jaar doog a jot alaaj Birane. waaw Birane moom ku ko soxla da ngay woo Maam Thierno rek. Maam Thierno. waaw ndax moom moo ñu boole njabootu ñun ñëpp. ndax fu ñu jëm mi ngi suñu ginnaaw du ñu jàppale suñuy bis du ñu jàppale suñu lépp nag waaw ñun weesu nañ sax ci ay programme ak yooyu. lépp la ñuy jàppalante. ci lépp waaw di ko ñaanal suñu borom sàmm ko. guddal fanam wéral cëram. kon mi ngi noonu képp ku bëgg a jot aj Birane du wool Maam Thierno soo ko wooyee bu ko defee mën a waxaale ak moom programme. bu ko defee mu bëggalante yow ci lu mënti doon ci programme bu mënti doon Birane andi ceeg yow ndax mate na ko sëkk wax dëgg yàlla njàng bi neex na jaar na yoon aj Birane yaa ngi dëkk Jaxaay kilifa gu mag di yeewoo Jaxaay muy Baye Amadou Camara mën nga maa ñëwal waxal ci Baye am tuuti. waaw Moustapha loolu boo ma ko laajee dama ciy sawar ndax sëñ Bay dafa wax ni ku yàlla jiital ku ko jiital jiitu dëgg la ku ko bëgg ginnaawal des gannaaw far juutu dëgg la mu tegaat ci wax ni pexe yàlla moo gën pexe nit ndaxam te fa yàllay fale yàq yeggu fa dëgg la mu ne fa yàllay fale raw na bët te raw na xel dafa muy yokkee aw nitam ay bañam xaddu fa dëgg la te lu waay réew réew cër doo yóbbaale cër mu ne cërub nit ku bëggit ba fa dëgg la te loolu waxi dëgg la dëgg la mu jël gàmm gi nga xam ne tey jii ku ne sañoon na ko ku ne bëggoon na koo am sa gox wallaay dëgg la xoolal gàmm gi ni mu yaatoo macha allah te day gën a yokk Baye dafa am lu ma seetlu ci moom ànd naa man ak Pape Demba mii ñu dem seeti ko mais Baye booy wax ci gàmm gi ni muy yëg-yëg gi muy am ak contentement bi muy am tey sawar firi wallaay wala da nga xam ne kii fonk na gàmm gi te xam naa ne lim ko fonk na ñun ñoo ko gën a fonk dëgg la waaw bëgg na ko lool nag waaye ñun suñu amoon moyen bi ñu yeneen gars yi di ci def danañ ko def ndax lii mu ñu indil Jaxaay fii tax na turu Jaxaay gën a lancé wu gën a kawe dëgg la tey jii ku nekk ko xamul woon Jaxaay sax bu déggee gàmmu Jaxaay bi sax dina ne waa Jaxaay kañ nga am gàmmu waaw kon Baye am moom dañ koy sant di ko gërëm ci loolu mu ñu defal ma ne ko gàmmu gi dem nañ ba keroog ñu ngi koy wax maag Pape Demba ne ko sa gàmmu gi dina dem ba mujj gi kër gu nekk mooy tëralal boppam nag baasal boppam def fa jànkatu boppam yow nga indi sa baas yow sa bayaal bu ko defee ñeneen ñi nga xam ne tey jii gàmmu gi jàng mee leen tax a jug ñu jug ñëpp bàbbeeku dem parce que am na ci dëkk yi dëkk yi ñoom tey jii gàmmu gi dem na ba mujj gi kenn ku nekk sa buntu kër ngay gàmm dëgg la kenn ku ci ne sa buntu kër ngay gàmmoo ñaan naa yàlla nag mu dem ba gàmmu gi lawee noonu ba raw ko nag waaw te loolu lañ koy ñaanal te suñu borom dana ko def ndax bàyyi xol bi daa laab
waaw xol bi daa laab waaw ku bëgg doomu aadama la dëgg la ba pare ku bëgg jàngkatu xasaayit dëgg la waaw moom na nga tagg yonent bi rek waxatuma laa nag ni mu fonkee alaaji Papa Demba Ngom nii bëgg ko xam nga li gën a rëy tey ji am sa gàmm ndax gàmm gi yaatu na yaatu goo xam ne macha allah tey ji nga jël semaine bi ne lii lundi bi maa ngi koy jagleel kii mardi maa ngi koy jagleel ñii mercredi ba jeudi ba vendredi ba samedi di gàmm gi loolu ab yaatu la dëgg la këru diine gu nekk xañ nga ci dëgg la bu ko neexoon mu ne bàyyi laay tàntal waaye daf ne gàmm yonent bi kon kooku noonu loolu mu wax loolu mu woote mi ngi koy jëfee dëgg la ndax jël na këru diine yëpp kenn ku ci ne mu wutal la ci bis ci gàmm gi xoolal bis bi mu jagleel Baay Faal yi loolu xam nga ne ku yaatoo ko ma yàlla na ko yàlla sàmm te yàlla guddal fanam wéral cëram waaw te xam naa ne bu guddee fan dana baax lool ci ñun waaj dana baax lool laay ndeysaan wax nga ko nga mu jagleel guddi yëpp ñi ñu baax ñi rawatina képp koo xam ne tarixa boo mën di bokk mu jagleel la biir waaye rawatina sangu-sang yi mu ne day dajale tàggatu yonente yi wax nga ko Alaaji Papa Demba Ngom bokk ci muy bis boo xam ne ñoom soppee Seydina Mohamed yi wala ñoom ñu koy tagg ñoom ñoo moom guddi googu yéen ak groupe bi naka ngeen di waajee guddi googu ndax tamit njort naa ne di ngeen ci def yeneen yu bees yoo xam ne ci gàmm gi rek moom ngeen la ko gars yi di gisee mënta ñàkk bis bi ku ci def lu bees da ngay yokk laay dëgg la Papa Demba mi nga xam ne tey jii la 11 bi bàyyi def ne ko la 11 bi yow laa ko jagleel waaye ab cëram ak yaatoom mu woo ci képp koo xam ne tey jii yaay na bien dëgg la waaw loolu le 11 bi maa ngi ciy woo ñëpp nag waaw képp kuy tagg côté yonent bi woo nañ la ci waaw te xam naa ne léegi rek du yàgg dara bis bi dana gën a lancé wu bu soobee yàlla incha allah waaw di ci woo nag samay nit waaw di ci woo samay nit di ci woo ki nga xam ne tey jii mooy nday borom kër yaay électronique wallaay ndeysaan di ko woo ci bis bi bu baax a baax moom mi nga xam ne moo ngi nekk fee ci arrêt dibiteri yi ndeysaan nekk nit ku yiw te baax moom borom këram di ci woo sama yaay Ami Ndiaye ndeysaan waaw ku baax te mën a jëf lu baax maa ngi ko ci woo bu baax a baax di ci woo ti nga xam ne tey jii mooy soxna Binta ndeysaan Dieng di ko ci woo moom mi nga xam ne moo yëkkati tisi bii wallaay ndeysaan jox ma ko waaw bii addee yonent bi sëñ Mamor Mbay ndeysaan ñaw ko Daaru Salaam ku tiir waaw di ko ñaanal jàmm moom it waaye di ci woo képp ki nga xam ne tey ji yaay sama nit woo naa la ci bis bi ndeysaan ndax gàmm gii moom lañ am dama ko dugal estati am ku ma woo téléphone biraan lii fan la ma ne ko lii jaxaay la ndeysaan mu ne ma jaxaay la ndax gis na confan nag yi nu mu demee ak giléem yeeg yooyu mu gis ko ne waa lii kañ la am jaxaay waaw ma ne ko jaxaay la amee de waaye consultation gratuite ndeysaan xoolal tey jii nga am problème bët verre yi nga xam ne waroon naa jar 60 000 ñu jaay la ko ñu joxee la ko 3 000 kon xam nga ne loolu ku la dimbali moo koy tey ji nga ñëw xool mayee deret loolu yiw bi mu ci am da nga xam nu mu toll bàyyi kii nga xam ne gàmm gi muy def bu ko yàlla fayee benn bi rek benn nit bu ko yàlla fayee bàyyi moom day ràmbay dëgg la waaw loolu moom yàlla dina ko def wàññi mu yokk ko waaw lim bi sax mënuñu koo lim ci yaatuwaay goo xam ne ren def na ko day gën a yokk wallaay ndeysaan day gën a yokk chaque at day gën a yokk lu baax kenn du ko def di ci dellu ginnaaw boo ci delloo ginnaaw xamal ne li ngay def dëgguwul waaw xoolal bàyyi ba mu dalee gàmm ba léegi chaque at ñu lim bi gën a yokk dëgg la te yàlla na gën a yokk nag te mu fekkee ko tetal ko ak mboolem ki mu ci yàndal wallaay ndeysaan am nañu mbégte bu baax a baax fekkoog yow Alaaji Birane nga xam ne macha allah ci kàddu yi rafet na nga xam ne bis bi nga xam ne moom lañ jëm ñu koy jagleel sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy gàmmu Saara Jaxaay muy la 15 incha allah ci kàttanu borom bi waaye bàyyi nag nee na du yem ci la 15 bi li ba doon wax barki démb ne gàmmu gi incha allah dinañ jëm ak moom 1 mois ndax bàyyi yii mu jëm ni xeet googu foofu la jëm bàyyi na benn bis bàyyi na bis bu dellu si léegi nag dana semaine ba pare toppatoo ay bis ba pare jagleel ko ku si nekk tarixa bu nga booy yëngu mu jagleel la ko kon yooyu yokkute la yoo xam ne am na ren ci jàng yi te day gën a yokk gàmmu gi incha allah ñu waajal ko bu baax muy la 15 ci kàttanu borom bi dinañ ci gën a ñëw géet ak ay plateau yoo xam ne fii leen koy defee wala ci bitti wala fu mu doon mënti doon lu ci gën a fees daal te gën a neex incha allah fii lay xewee da ngeen di xaar fii ñu andi ci Alaaji Dev nga xam ne moom mooy jinne kawaramaani mu indi ci yoo xam ne incha allah dina neex dina yëngu ay Pape Demba nga feggoog sa doomu ndey sa xarit ban xasida ngeen ñëw yëkkati yéen ñaan ngeen diyoo ko nga jàng mu aw la ñu bëggilee ko soppe yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan Alaaji Birane
أفضل من لله قد لجا بجاه أفضل من لله خلجا بجاه أفضل من لله خلجا ربي بما يزرع أسان خرفجا بجاه أفضل من لله خلجا لا ربي بما يسرح أسان فجا بجاه أفضل من لله أنا صبي مصطفى خمدي لرب الكريم لا شريك له وساديا يوم نورا ساديا ملا أمني لرب بالكريم لا شريك له وسادني اليوم نورا ساديا أنا صبي مصطفى محمد صلوات الله في أبد عليه في كل بك لا محمد صلوات الله في أبد عليه في كل به أنا صبي مصطفى أدعو إلى الذي أمات مواهبه بجملة خلق ما يختار من براء أدعو إلى الذي أمان مواهبه بجملة خلق ما يختار من براء نجيت جل وما وكرماني تكريمات وكل من لقلب نجيته جل وما وكرماني تكريمها وكل من لقلب نجيته جل ومن وكرمني تكريم خاد وكل إلا لا إله إلا الله نجيته جل ومن وكرمني تكريم خاد وكل من يا رسول الله نجيته جل ومن وكرمني نجيته جل ومن وكرمني تكريم خاد وكل من لقن بريا نجيته جل ومن وكرمني تكريم خاد وكل من يا رسول الله رحمن قبل الجميع الخلق رحمة ما رحمن قبل الجميع الخلق رحمة ما ينيئني شر من القرآن وقرآن رحمن قبل جميع الخلق رحمة ما يغني شر من القرآن يا رسول الله خدومة المستوى عن كل يا رسول الله خدومة المستوى عن أنا كل صبي من للجبي خدومة المستوى عن كل كل ونسرتي وترخمي خلق يا من جادهم بدا ظلمة المستوى عن كل موسدات وترخمي خلق يا من جادهم يا رسول الله يا مالك الملك يا من أيلا يرمنا يا مالك الملك يا من أيلا يرمنا يا مالك الملك يا من جل أن ارحم جميع الورى يا هاديا رداء يا مالك الملك يا من جل الغوادين ارحم جميع الورى يا رسول الله ما قوت ما قد نغى قل قلب من درر ما قوت ما قد نغى قل قلب من درر بجاي أفضل لمن لله قد لجا ما قوت ما قد نغى قلب من درر بجاي أفضل لمن لله قد لجا mooy maami Adama maamam lii la tee mooy
Adama maamam lii la téere yi wax mooy maami Adama maamam ana soppay Mustafa mooy maami Adama maamam ku bëgg Mustafa mooy maami Adama maamam ku bëgg Mustafa mooy maami Adama maamam lii la téere yi wax mooy maami Adama maamam wóor na Yàlla mooy maami Adama maamam lii la téere yi wax mooy maami Adama maamam wóor na Yàlla. macha allah aj Birane yàq Papa Demba diyo bi am na solo mu mel ni yéen ñaar da ngeen a déggante ci wàllu njàng. waaw ñun nag li ñuy toog daa bari lu ñuy waxtaan bari na waaw muy man ak moom ak Mame Mor Mbaye mii daanaka lu ñuy diisoo bari na lool waaw bii sax nga ci dégg waaye am na yeneen ak yeneen waaw bu soobee yàlla incha allah yeneen émission mi ngi ñëw te yeneen dina ci génnaat bu soobee yàlla incha allah ok ñu koy nuyu baax a baax moom aj Papa Demba muy jànkat bu mag nga xam ne kenn du ko laam-laamati ci Sénégal mu mën lool wax dëgg yàlla gaa yëpp nangul ko ci xeetu eeram yi nga xam ni moom lay yëngal bu fekkee ni yéen ñaar da ngeen a àndandoo di liggéey àndandoo nekk ci xasida yi loolu leen ciy rafet njot dañuy xam ne ñaari ndaanaan la te ñaari ndaanaan moom fu ñu ko waxee moom wax dëgg yàlla lu neex la gaa yi di am ñu amoon mbégte bu baax jàkkaarloog yow émission bi wax dëgg yàlla neex na gaa yi seen xol sedd na ci njàngem bi ndax jaar na yoon gaa yëpp bëgg nañ lan ngay tàggatoo. waaw di nuyuwaat bu baax a baax ki nga xam ne mooy kilifa gi di bàyyi am di ko ñaanal lépp lu mu sumb yal na ko yàlla àggale ci barki yonent bi waaye di waxaale tamit suñu studio bu bees bi nga xam ne moom lañ tijji waaw di bàyyi am service di siyaare ki nga xam ne tey ji moom la yàlla teg ci kanam muy Baye Lamine Niang la ndeysaan di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ba lépp lu mu naat ci bërëb bi suñu borom àggale ko yéene ji am ci jàngkatu xasaayid yi ak ki nga xam ne tey ji sax mooy yëngu ca leneen ndax studio bi ñëpp la ko fi tegal dëgg la mooy ki nga xam ne tey ji mooy Nabien yow da ngay génne son rek waaw bu dee son bu set moom bu baax ñëw ci Baye Lamine wallaay dëgg la waaw maa ngi ciy woo sama mboolem jàngkat lépp rek ñu ngi leen ciy woo di leen wax ni ku ci bëgg son bu baax ñëwal ci moom waaw woo naa ci Nabien yëpp waaw ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi yëngu feneen it woo nañ leen ci dinaa sa son bu bees bi bi ngay waajal fi nga ko bëgg a tourner incha allah moom waxtaan nañ ci incha allah loolu mënul ñàkk loolu ci lañu kii après sax bu soobee yàlla incha allah dinañ bind numéro bi ci suuf bu soobee yàlla incha allah wala après sax bala maa jóge fii danaa ko wax incha allah numéro Lamine Niang bi ku ko soxla ci samay soppe boo ma wooyee danaa la ko jox baas lépp a ngi fi ñoom lépp a ngi fi waaw bu dee mariage ak loo bëgg mi ngi ci bàyyi am service waaw maa ngi ci woo ñëpp rek waaw di leen wax ni daal barab baa ngi barab bu bees la waaw mi ngi noonu na ci ñëpp taxaw ku ci ñëw moom yaakaar naa ne dootoo xool yowaat leneen ok numéro bi moom mooy 77 769 24 40 moom mooy numéro service bi nga xam ne boo bëggee jox ko Alaaji Lamine Niang bu baax mi l'homme fort nga xam ne moo mën ci événement yi moo mën ci sono moo mën ci gars yi soo jokkoo ak moom ci numéro yooyu noonu aj Birane da nga koy am kon baax na jàngkatu xasida yi xam son bu baax bi nga xam ne moom mooy am fii ndax tamit jàng bu baax ak son bu baax te yéen da ngeen di soxla loolu xam nga son dafa baax ci jàngkat dëgg la tey jii boo amee parole yu baax te amoo son bu normal it zéro lay doon dëgg la waaw kon tey parole ak son ñoo mën a ànd waaw te moom yàlla dimbali na ko ci loolu gëstu na ko ba maîtriser ko waaw te it am na matériel bi xam nga ki jël investir xaalis bu bëree bëri xaalis bu bëree bëri loo xam ne tey ji mënoon na koo noosee wala mu jënd ci ay terrain di noobale waaye daf ko jël investir ko ci liggéey dëgg la de kon kooku noonu am na lu mu gëm am na lu mu bëgg ci boppam kon kooku nag bul yaakaar ne moom boppam la ko def da koo def defaaleel ñi nga xam ne tey jii ñoo ciy yëngu ndax kenn ku ci ne bëgg na lu mel noonu Alaaji Birane dëgguma la waaye programme bi nga xam ne moom mooy gàmmu Saara Jaxaay sonorisation bi li base bi rëy Alaaji Lamine Niang mi moom moo koy gérer nga xam ne da ngay toll fii ba xombal wala ba Kidira di dégg lu son bu jaaw yoon boo xam ne da nga naan lii sama wet la nekk fekk di sori na la moom jàmbaar la lépp lu muy kii rek yéene la koy defee laay ndeysaan yéene la koy defee jàmbaar la yaa na ko yàlla defal jàmm aca looy tàggatoo waaw xam naa damay daal di joxe numéro bi rek numéro Mame Thierno ndax Mame Thierno nga xam ne tey jii mooy ménagère bi wallaay Mame Thierno moom mooy ménagère bi képp koo xam ne bëgg ngaa jot Aji Birane da ngay woote ci numéro bi
Mame Thierno 77 77 muy 367 367 82 82 17 17 waaw moom boo ko jotee rek incha allah dana la incha allah dana la yombalal affaire yi mu baax bu soobee yàlla incha allah xanaa joxe numéro ki nga xam ne tey jii moo ma kiyal tisi bi nga génne bu baax na moom moo jël tisi bi jox ma ko addiyee yonent bi wallaay ndeysaan muy soxna Bintu wallaay soxna Bintu ku baax yor ci yu bari nag wallaay ndeysaan jasneer yu bari lu waay soxla rek mu defal la ci xéwal moom numéro mi ngi nekk 77 563 55 48 macha allah ma jàll ci ki ko ñëw muy Mamour Mbaye borom Daaru Salaam Couture moom numéro am 77 574 57 87 macha allah numéro Mamour Mbaye moom ku ko soxla rek wooteel foofu noonu incha allah da nga ko jot mu defar la xéwal waaw te mi ngi noonu nag woo naa ci ñëpp woo naa ci ñëpp yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm di nuyu sama aaw buuru këram bee di soxna Faana Diop di ko nuyu bu baax di ko jox wàcc waayam te di ko ñaanal jàmm yaayu Awa di yaayu Mam Fatou macha allah waaye di nuyu sama mag ju baax ji Seynabou Diouf ndeysaan ak Assane Diouf Fatou Diouf Ndey Diouf waaye sama son Serigne Saliou bi nag dama ko may sama mag bu ma fonk ndeysaan muy Serigne Saliou Diouf waaw maa ngi koy may son Serigne Saliou bi nga xam ne moom laa def jagleel naa ko waaw sëñ Saliou loo bëgg yàlla na la ko yàlla defal gis naa ni ngay taxawoo say rak uuf nga leen tett nga leen ak sunu mag nga xam ne tey jii mooy Assane Diouf waaw bàyyiwuma kenn ku lim doo jum da nga dul matal waaye Alaaji Diouf ak Daouda Diouf waaw di siyaare ñëpp rek sama doomu ndijaay ak sama doomu bàjjen yi daa am sama benn mbokk bi wàññeeku muy soxna Roqee Njaay lakkaat bii nii daanaka mi ngi wax ci groupe bi di ñu soññ la 5 mu xëy dugal asalaamaaleykum ay 10 heures 11 heures génn àdduna allahu akbar nekk nit ku yiwte baax di ma soññ xasidaay bi may jàng di ma ci soññ ak di ma ci ñaanal naan ma loo bëgg yàlla na la ci yàlla àggale saa yu xëyee mi ma ci ñaanal kon kooku noonu ku ne ko woon doo fekkee dina ko weddi waaye nag yàlla moom lu ko neex lay def yàlla na ko yàlla jéggal te yàlla yërëm ko di nuyu baax sama bàjjen Xadi Seen di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram Modou Seen ñi ngi njaay taalibi Sëriñ Fàllu bàyyiwuñu kenn waaw képp ku fi nekk ci famille bi rek ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm suñu borom guddal sa fan wér say cër waaw yàlla nañu yàlla sàmm ñu booloo juboo bu ko defee lépp luñ song rek dinañ ko daan incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf amoon nañu mbégte wax dëgg yàlla feggoog jànkat bu mag bi nga xam ne li mu fi jàng xool yëpp sedd nañ ci njàngin bu jaar yoon kon ni nga ko waxee sànq ba léegi muy ko xam ne wax dëgg yàlla ku ànd ak dal la ku yaru la ku teey la waaye ku bëgg njàngu xasida la ñu moon mbégte bu baax a baax feggoog moom daanaka comme ni mu ko waxee képp koo xam ne bëgg nga di jokkoo ak moom boo woowee Alaaji Maam Thierno ci numéro boo xam ne moom la joxe di nga ko mën a jot mu bëgg la ci jàng yi nga xam ne moom lay def ñu ngi sant baax a baax équipe technique bi nga xam ne moom la ñu àndaloon di jaajëfal baax a baax nag kenn ci man jógee ba Maroc indil ñu montre bi nga xam ne daanaka dañu ko jox mooy sunu première émission boo xam ne moom lañ takk nga xam ne sànq la ñu ko jox yónnee cag-cag sa war ndeysaan bu bëgg dee jox ñu ko muy soxna Zeyna ñu koy nuyu baax a baax di ko wax Mbaye Tarba surtout jinne kontaan naa ci baax a baax ci li ngay def ci teraanga yi nga xam ne moom ngay def si ñun ji Baye Lamine ñaa moom tamit ci son bi ndax ku waxee image bu baax wax son bu baax da ngeen di toog di am son bu baax boo xam ne Haaji Lamine moo fa jaar équipe bi nga xam ne moom laa ne Haaji Youssou Haaji moom tamit Samba ñu jaajëfal baax a baax képp koo xam ne jàppoon nga ci technique bi di leen sant di leen jox dig balaa yàgg incha allah ci yeneen plateau ak yeneen i ndaanaan jërë ngeen jëf